أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal ñëpp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo ci wàllu koo xam ne da ngay jàng te bañ a fàtte bii de boo ko defee lépp loo jàng di nga xam te doo ko fàttewaat di secret tamit boo xam ne képp koo xam ne am nga loo ragal boo ko waxee incha allah suñu borom dina la nootal loola secret la boo xam ne daal kii maa nekk man dinañ ko gën a yaatal ci biir incha allah di la wax yow muy soog a ñëw te dañu topp soo abonné gul ci seen mi nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu mboolem vidéo yi ne dugal fii yëpp ay vidéo yi njëriñ la njëriñ nag mu gën a yaatoo rek ci la gënee di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo mën di nekk boo ñu contacté rek incha allah dina la defal seet gu leer wala listixaar gu leer naññi mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a dugg ci groupe whatsapp bi disponible na mën ngeen ñoo contacté waaye nag am na sart ñu ci duggee mbokk yi secret bi leen indil tey secret la bu yéeme koo xam ne da ngay jàng te bañ di fàtte fexeel ba waxtu woo xëyee bala ngaa jàng nga wax li juróom-ñaari yoon tifle ko ci sa ñaari baaraam sang dañ dugal ko ci sa nopp muy yaa qaxaaru taqaharta bil qaxari wal qaxari fil qaxari qaxarin yaa qaxaaru nga wax ko juróom-ñaari yoon nga tifle ko ci sa baaraam raay ko ci say nopp mbokk yi lii de lépp loo dégg di nga ko mokkal te boo ko mokkalee doo ko fàttewaat koo xam ne da ngay jub mbooloo wala ngay jub nit koo xam ne da nga ko ragal fexeel nga wax li juróom-ñaari yoon nga tifli ko raay ko ci sa kanam suñu borom da lay tàggatal kooka bu baax a baax a baax a baax a baax muy secret boo xam ne yéeme na lool yaa qaxaaru taqaharta bil qaxari wal qaxari fi qaxari qaxarin yaa qaxaaru képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi boo ko defee yàlla barkeel boo ko jëfandikoo xam naa lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ yu am solo di wax bokk yi ne garab yi mos xam yi disponible na képp ko seetoo rek mën nga ñu contacter bokk yi kon boo ëllëgee ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ yu am solo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf